boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficaces ci wàllu wér-gi-yaram moo leen ne Koro Baol Média. waaye yow du mbay foo nekkoon nag. leer na di waaye yow ñu koy yàq ñu koy yàq ñu waaw man sama caakri bi ni mu seddee nii. xanaa ko mu jaay moom yow ma ba muy dem waaye jàppale. yow kay sama yaa xamoon. waaw lii moom lu si pexe. yow mbay ñi la tax mën dugal ko. lii de moom man mosuma dal waaw nijaay yow xanaa yiwoo ma bi ngay dem. fële leen. xadduñu. lii naa leen ay yoon de. kon dama damaa nekkoon si ay ñaar. te bii dama dem jàkka ji ma dem Mourou bi moom ma fëgg léegi ma génn rek gis mu leer naa. naa leen bay sama. waaw léegi lii moom lu siy pexe. ñàkk xëdd moom du teew woor. xëdd suñu la moom waaye ñàkk xëdd teew woor ndax karmel moom suñu ñu daanañ ko def. te kii dem bu xëddee war naa woor bu xëdd war naa woor. da ngeen di yéene rek boo defee. yaa loolu dina métti de loolu dina métti de. bu dee métti na naka dina métti de. kon ni méttee ko doo kon. dana métti doo jéem a woor xanaa ay dina métti. lu métti doo nga la ñuy muñ kat lii daa mën a ñàkk. waaye baax na moo tax yéene rek. lu yéene woon nga démb. man ko yéene woon naa waaye nag yaa mu ko doon day gën a baax tamit. xam nga tamit kon daa xaw a métti bëccëg wér ko tànn bi tamit. daa xaw a métti nag. daanoon àgg ci waaw yow defar caaga di ko fàtte caaga di ko fàtte wala def caaga di ko fàtte suñu toit yi moom kenn du ko waxal moom leneen moo ci dugg soxla na def man nag la ñaan bañ ma lekk waaye. lu waay def rek def ko sa ndey moom danga koy gis ndax ndey du moom ndey moom danga koy sutura salaamaaleykum moo ne waa kër gi nag lii métti na salaamaaleykum rek ñu mel ne ay néew waa man de joom mi naan na lii de kenn mosu koo gis kër goo xamee ne déggoo kenn ku wax yow moom mel sa melokaan ndax jéeg bu baax du mel ni yow jéeg bu baax foo ko fekk day fonk gorom nijaay kaa xool non dañ ko xool boobu. baadoola yow yaa koy def yow mi doom teeg maa bax doom toppe nga ma boo yow mën nga ne doo sant sa yaay la kay bëgg a def ci kër gi bu ma wax dangaa ñëw ba ma ñëwee ba léegi di nuyoo ci kër gi nekk yaa ngi tëju ci weeru koor wi yow yaa ko looy dallu weeru koor loo ciy tëju bay dallu gis nga mère bu ñu neexee mën nañoo tëju dañoo war a doon ay jëkkër ak jabar lañ jëkkër ak jabar lañ soof ba dee lakkal waaw kii moom fu mu aw gën a gaaw tàng kii laa ko fekk léegi mu toog di lekk ci caagri bi te bu dikkee naan dafa woor dafa woor. waaw nit ñi moom da ngay fexe ba suturaal sa mbokk jullit suñ borom moo ne képp ko xam ne suturaal na nit ci adduna bii boo léegi ma xam dana suturaal te ne da ngay fexe ba bul def loo gis wax donc da nga sàkk mooy lekk itam suturaal. waa nijaay ba ci fekk si caagri bii muy lekk te ñëpp woor. wax ak moom ci dal waaye ba du set kii sa jarbaar dañ ma koy dénk saa yooyu ñëwee ne moo def nangam moo def na nangam moo def na nangam am na ci loo xam ne bu koy def xañ na moo ko tey am na ci loo xam ne xañ na yow lay métital moo tax ma koy def
waaye Modou warul tiim ci bool bi di ko lekk Modou keroog fii ba ñu am na lu ma ko wax nee naa ko mag mu ci ne sama gam bopp nga soo wooree xam nga soo wóorul xam nga te kenn ku ci ne am na loolu suñu borom sant nit moom waroo def damay laqatu di lekk gis nga koor gi dafa am lu muy jàngal nit te nit ki saa yu jógee ci koor lu baax la nga def war nga ko jaan ci suuf tànk ci suuf xam nga ni jaay xam nga moom bu baax su ma ko gis toon du ma ko wax ah waaye baax na jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg bawul dara incha allah nañ dem rek baax na jërëjëf dellul ci biir bu fekkee ne moom la man danaa ci xam dana su fekkee ne du moom ah lu ci mënut am yàlla xam na yàlla moom umpalul dara kenn ku ci ne la ngay def ba jàpp ne kenn gisul itam yàlla moom moo lay gis baax na waaw su fekkente ne nit ki woor la di wéet ak soxnaam su boobaay la mu doon sañ ba mu wóoragut dootu ko sañati bu wooree di wéet ak soxnaam naam mën nañoo wéetaay wi du dara waaye nag dafa am foo xam ne fa la leen sariya yemloo ci biir weeru koor xam nga dafa bokk ci makruwaatu saw mi daa bokk ci yin sib ci koor te yii ñu sib ci koor dafay jubal nit ki maanaam day xëccal nit ki jëme ko ci yàqu-yàqu kooram su fekkee bàyyiwu ko kon yu ñu sib yooyu lay taxawee lu ci mel ni fóonante dana dagan saa bu nekk waaye su dee ci biir weeru koor nit ak soxnaam dañ koo sib wari ñuy fóonante ci biir weeru koor ndax lan xëy na jëmmi fóonante bi yàqut koor gi waaye daf leen di yóbbu ci bànneex bu yàqu koor gi ndax fóonante bu yàggee bànneex mën naa jeqee ko ci ku góor ki wala ku jigéen ki te bu boobaa bu dara génnee ci moom rek koor ga day yàqu moo xam masyu la wala sax mu xëcc leen jëmaleen ci booloo bu boobaa far day waral kafaara booloo googu naxa ne moom la leen mujj seen fóonante boobu ci la leen mujj yóbbu xool boo xam ne itam danga koo saxoo ci sa soxna fixé ko bët rek di ko xool rek ndax loolu bànneex mën na cee tukkee xool boobu bànneex mën na cee tukkee xam nga nit ñi dañoo wute ci ay darajaat ci wàllu bànneex am na ñoo xam ne buñ xoolee rek danañ ci am plaisir boo xam ne ci la seen ndox mën a génne ci la seen ndox di tuuroo xalaat itam wéet ak moom di ca di xalaat ci sa soxna fab sa xel rek def ci moom di ko xalaat na ngay booloo ak moom wala ngay xalaat ci mbiri jaxasoo ak moom loolu itam day indi bànneexu nit ki bu yàggee xalaat boobu bu ci yàggee day indi wéet ak sa soxna itam wala wéetu leen sax wante yaa ngi koy laal ci sa loxo ci yaramam ngay laal wala ci ay loxoom ngay laal wala foo mën a laal ci ay cëram loolu yi dañ ko sib ci biir weeru koor wala ngay bombante moom aw yaram seenu yaram di bombante yéen ñaar ndax yii yëpp day jubal nit ki ci mu am bànneex te bu amee bànneex rek ba bànneex génne ci moom rek bu boobaa koor ga dafay yàqu waaye nag am na ci yoo xam ne itam day junju jëmale ci moom ci kafaara ndax su demee ba jaxasoo ak moom ci wàllu googu ci jàpp ne soxnaama rek war naa def ak moom lu ko neex su boobaa bu jaxasoo ak soxna si ci biir weeru koor ci bëccëgu Ramadan su boobaa kafaara da koy war kon daal ñu moytu bu baax a baax wéet ak ñoom xëy na ayut waaye nag jaxasoo ak ñoom daal ci biir weeru koor ak di bombanteeg ñoom ak di xoolanteeg ñoom yenn fixé xool yi yooyu yëpp dafay junju jëme ci bànneex boo xam ne bu ca àggee rek koor ga dafay daal di yàqu waaye du yem ca yàqu ga rek waaye dafay waral kafaara itam te loolu sa soxna la kon ñu bàyyi ci xel boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen doon may seen sketch ci Koro Baol Média